nit mënoo ànd ak moom ngeen nekk ci ay mbir muy def ay mbir nga di ko filmer pour vilipender ko donte li muy def baaxul. politique bu dàgg am na ñoo xam ni moo tax askan wi duñ sama référence. lii la ngeen mën. aw ma référence ci keneen aw ma référence ci keneen. mais kilifa moo tax ñu leen di wooyee kër dof yi. beneen bi mooy tey dafa am loo xam ne dafa am ci réew mi. muy compromission ak compromis. xam nga yooyu baaxul quoi. faut pas amener ces enfantillages ici ay waxu réseaux sociaux. vraiment nag tamit nag mais lii tamit nag quand même mais disons-nous la vérité ñii vraiment ñoo mën a jeexal xol te répondeur automatique yi ñëw après ci vidéo yi dof bu def lu ko neex wala wax lu ko neex ngeen ne buñ ko tontu ndax ñoo koy may buzz. On comprend votre jeu da ngeen bëgg ñoom ñu bàyyi leen ñuy wax lu leen neex ñun ñu dëkkee mëqate ne móot duñu ko def. dinañu défendre sunu réew ba mawti aksi alors âme sensible abstenez-vous tey sama vidéo bi maa ngi ko bëggoon def dans la joie et la bonne humeur mais c'est trop tard dof yàqal nañ ma sama journée en plus dama amoon cadeau pour yéen ñëpp ñi abonné ci Jadine TV mais dama leen di sax ñaan nag cadeau bi seen liggéey la naam képp ku abonné ci Jadine TV jàppal ni yaa ko moom ndax bu doon Jadine képp du ñu agsi fii 100 000 abonnés du lu ndaw man xeebuma kenn ci yéen massa 100 000 am ngeen jaaraama waaye trophée bii nag dama bëgg ngeen dimbali ma jagleel ko spécialement ki tuddee waa grande gueule kër dof yi ak koo mënti doon xamal ni fi mu nekk nii yow yaay star bu mag bi yéen nag ñi moom lii laa koy ñaan ndax vraiment ki tuddee ñooñu kër dof yi wax na dëgg nom de Dieu su ma xalaatee ni ma préparé woon sama discours pour bis bi may jot trophée bii waroon leen sant gërëm leen yéen ñëpp kenn par kenn déjee ko sax nag monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye d'ailleurs sax fii laa koy teg ci wetam saa yoo leen di seetaan sama vidéo rek gis ko di ko déjee tamit monsieur le premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waaye tamit xamal leen ni du sama liggéey waaye sa liggéey la yow mii di seetaan te abonné ci Jadine TV ndax dëgg-dëgg bu doon man kese du agsi fii waaye nag des na liggéey bi day doorey tàmbali rek ci mission la ñu nekk mu war a wasaaroo ci réew mi yëpp kon boog prochain objectif 1 million d'abonnés waaye nag tepp moo ma gënal yu réet dama yàgg ñaan yàlla ay abonnés yu nite te lii la ma saa borom may fii moom du kër dof yi. Nous sommes dans la constance au niveau de gëm sa bopp man su may wax waxuma pour man c'est normal kuy xool doo gis Moussa Niang bi ngay gis mu nekk këram sol jàllaabeem nekk ci wetu kii mu nekk noppi. ak Moussa Niang bi nga gis ci télé bi c'est diamétralement opposé c'est très normal. dal leen nag bon jàmm ci kër dof yi mais vraiment nag ñii ay vrai dof lañu man moom dama leen di ñaan yéen sénégalais yi fi ngeen ko teg foofu la tant que dof yaa ngi toog ci plateau yi di wax waxi dof na ngeen ko jàppee nii rek kër dof yi chez tonton Books Funny. ku mel ni kilifa mii dama ko défendre ci plateau. jamono yuñ koy jiiñ affaire trafic visa yi ak vidéo yooyu dama toog ak ay nit mën leen lii c'est pas sincère nit mënoo ànd ak moom ngeen nekk ci ay mbir muy def ay mbir nga di ko filmer pour vilipender ko donte li muy def baaxul pourtant dama ko défendre. waa ji vrai manipulateur la ni mu waxee nii dafa bëgg fàttali indirectement nit yi ne leen kilifa moo fi defoon lii ak lee teg si ne li mu def baaxul mais xam nga en plein dëj néew ba jóg mën a jooy dëjëm kenn dootul jooy tungu ne du teew ñuy nataal kilifa tamit du teew ñuy manipuler image am non tontom du forox mais vraiment nag kër dof yi ay dof ñoo fa nekk kilifa bul demati kër dof yi waay. defuma ko pour moom mu yëg ko defuma ko pour ngistal beneen moom mooy aussi beneen débat boobu. non li ma doon def dara bonu ci. Il y avait de la manipulation derrière ces vidéos. da nga ne sa temps de parole. non waa kilifa li may doon def dara bonu ci et si c'était à refaire dama koy defaat. kilifa waa defal nga assumer waa léegi defal nga assumer. mais ñun li ci appréciation bi ñu ci am. am nañ ko non nous avons notre appréciation. nous avons notre appréciation. léegi beneen bi mooy. beneen bi moom mooy tey. kilifa du complexé booy wax muy lem doq non loolu moom wóor na mais vraiment nag waru woon dem kër dof yi man moom naka jekk du ma seetaan dof yi waaye nag il fallait que ma xam lan moo tax ñu tuddee leen dof yi poos yu fees ak foos yu fees jaral na leen yëngal aras et tout ça pour les beaux yeux de Books ay waay ani yàlla. politique bu dàgg am na ñoo xam ni moo tax askan wi duñ sama référence. lii la ngeen mën. aw ma référence ci keneen.
ma référence ci keneen. mais kilifa moo tax ñu leen di wooyee kër dof yi. moom la leen booy di wooyee kër dof yi. moom moo tax ñu leen di wooyee fenkat yi yéen moo tax ñu leen wooyee fenkat yi. non moom mooy baromètre moo tax ñu leen wooyee fenkat yi. mais moo tax ñu leen wooyee fenkat yi. c'est lui le baromètre. non bu demee sa booy tuddee leen non mais moom mi ngi wax. man ci yenn circonstances yi sax damay woote boycott mais dans le cas de kër dof yi patriotes yi boo leen amee fulla dëgg bu leen bàyyi fexe leen ba ku nekk ci ñoom bu delloo ci njabootam soxnaam ne ko naka liggéey bi ci kër dof yi seen doom yi sax nañu xam ni seen bàyyi ci kër dof yi la ñuy liggéeyee ba ci seen sët yi amul bàyyi marquage à la culotte kër dof yi na riir ci seen nopp yi vraiment daal ñii ay vrai dof lañu. sama temps de parole lay wax bi may coupé léegi sama temps de parole la bi may coupé bi ma ñëw fii dañ ma ne bul non xam nga tey Régis s'il vous plaît léegi beneen bi moom mooy tey man kër dof yi moo ma gënal kër duulkat yi ak kër ñi nga xam ne ay mais c'est votre problème voilà non faut pas dugg ci waxu boy yooyu dafa am loo xam dof yi ma gënal kër fenkat yi ak kër naafeq yi beneen mooy tey beneen bi fou que naafeq kii moom Anna Ndoye mu ngi wax ba tey tuddee naa ko fi Anna yëpp mer nag mais du man maa ko tuddee moom moo ko tuddee boppam nee na turu yaayam la ñu tuddee ko tur bu sell tur boo xam ni defe naa waroo ci dolli dara moom mu dolli ci Anna turu góor ak turu jigéen nga boole ci sa tur lii nag mooy borom ñaari tur ñu teg ci jiñ la xaj nga ni doonoo ko ba noppi nekk ci biir gaal ga di fecc góor gu ne léng ñu fekk la entre elle ay jeeg di la damat xanaa fii nga amee làmmiñ kër dof yi lii moom bettu ma beneen bi mooy tey dafa am loo xam ne dafa am ci réew mi muy commission ak compromis xam nga yooyu baaxul quoi pour amener ces enfantillages ici ay waxu réseaux sociaux ay kër dof s'il vous plaît ma ne kër dof yi ma gënal kër 24 yi ak kër naafeq yi attendez on va dire ni les gens ay kër dof Bougane nee na sàcc moo ko gënal fen moom fàtte woon na ni mënoo sàcc te doo fen lii rek signe de folie la dof nag ay dof rek la mën a àndal man su ma xalaatee fi Sen TV jóge ak fi mu mujjee en même pas 3 ans damay naan sama xel oh my god these niggas are really crazy lii mooy politique gu Bougane mais àddina ni mel bu ñii di yeete ñii di gëlëmal rek ñu mel ni waa Fluency in English ñoom dañuy yeete ndax dañ lay jàngal lu am njariñ làkkum anglais bi fépp la mën a taxaw Fluency in English nag dinañ la jàngal bind lire ak wax ci diir bu gàtt muy ci teew maanaam présentiel wala en ligne foo mënti nekk ci àddina mën a jàng contacter leen gaaw Fluency in English ci appel direct ci 77 297 11 92 wala ci WhatsApp ngeen jokkoo ak Mr Alaaji Gueye ci 77 100 00 11 dinañu leen boole ak ay professeurs yu xarañ lool sax ñii di doomu Sénégal ñii di doomu Rwanda code promo bi nag mbaa fàtte woo ko Jadine moo ñu boole du soppeeku en attendant nag let's go back to our dof ay dof yi moo ñu gën a vous êtes des fous ay dof un fou qu'un naafeq Ahmed Anna moom dama jàpp ni sénégalais yi ñoo ko may laaf waaye nag ñun ñoo leen ëpp fuuf nag dinañ def tout pour divertir ñu mais nañ leen taxaw temb fagaru lii raam ca ñag wala jëm noo nañu leen gën a ñag sunu tool ba noppi nag doon ñun sunu bopp ñag biy ñagu tool boobu ñoom bu ñu sonnul ñun bu ñu tàyyi alors tant que ñu ngi toog di wax waxi dof nañu leen tuddee kër dof yi amul bàyyi amul yërmande après ñoom ak seeni répondeur automatique ñoo fiy nekk naan bu ñu leen may buzz maanaam nañ leen bàyyi ñu wax lu leen neex ci Sonko ak Jomaay mi Sénégal tànn waaye yéen sénégalais yi mëqalante ne muut rek bu leen ci wax waruñu ko nangu à la guerre comme à la guerre lii dafa war a dakk à bon entendeur waxuma ak dof yàlla ci boppam borom xel yi lay waxal kon boog à kudul dof salaam